Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Oui. Président Modou Fall mii ci conférence des leaders bi président Macky Sall di woote dafa dépassé frontière u Diourbel dafa dépassé frontière u koo xam ne directeur de l'emploi mais chef de parti la jiite coalition fépp fu président de la République woote day toog ci taabal ji joxe aviam joxe gis-gisam moo tax keroog bi nga xamante ne bi le président Moustapha Niasse tànn na ki nga xam ne moom la gis critères yi demandé woon pour mu nekk candidat Moustapha Niasse waxtaan ak le président Macky Sall candidat boobu nekk ki ñuy wax le premier ministre Amadou Ba kon dama bëggoon ñi nga xamante ne bi ñooy accompagner le président Modou Fall di accompagner parti Dëgg Ma Wóor di accompagner li nga coalition républicaine sàmm suñu réew candidat bi nga xamante ne bi moom la ñu tànn ay critères am génn muy le candidat Amadou Ba ñun moom la ñu nekkal di jàppale à travers la vision du président de la République Macky Sall. tey nag dañu waxoon ne nit yi fii toog tey ci kër gu mag du doon rek dañuy def mobilisation bu exceptionnelle nit ñi ñëw mais war nañ xam également lan moom le président Modou Fall bëgg ginnaaw bi nga xamee ne waroon na mën a nekk candidat waroon na mën a nekk samp ndëndëm mais dafa respecté kàddoom damay jàppale le président Macky Sall ci candidat bi mu indi ci benn objectif bu am solo muy objectif 50 000 parrains moom le président Modou Fall jël décision ne daf ko bëgg a appuyer la coalition Benno Bokk Yaakaar à travers la coalition républicaine sàmm suñu réew mais également à travers le parti que nous avons et que nous sommes en train de faire une assemblée générale fii tey ci kër gu mag. parti boobu dafa jël décision avec des fiches parce que gis nañu ne le candidat Amadou Ba fiche de parrainage yi nga xam ne mooy permettre ñu xàmmee identifier ki nit bu ñëwee seen kër yi yéen jigéen ñu toog fii ak góor ñi fiche bi nii la mel moom mooy fiche bi am 117 moom mooy fiche bi permettre ñu mën a président Modou Fall day parrainer le candidat Amadou Ba ak 50 000 parrains mais loolu dafa am lu am solo lu mu ci wax 50 000 parrains moom mooy que ne moom ci boppam bu amee 50 000 parrains waroon na mën a dem déposer ji pour nekk candidat personnel. kon jëluñu décision rek merci jëluñu décision rek ne 50 000 parrains rek wax ko noonu dans l'air dafay natt boppam wane ne moom rek war na mën a nekk candidat te kuy nekk candidat. da ngay am 44 000 et poussière ci ay parrainage pour mën a dem yóbbu jébbale ko ñun ñu jël objectif 50 000 parrains ci biir Sénégal mais ci biir Njaareem également ñëpp mën ci activé wu. kon loolu nag dafa laaj liggéey bu sérieux li mu doon wax sànq ci sincérité dañu toll ci phase boo xamante ne bii phase yu defar suñu parti la mais phase yu li mu liggéey ci biir Sénégal mais li mu liggéey ci Diourbel nit ñi dellawaat ko parce que il est temps que nit ñi bañ a topp folklore comme ni mu ko waxee mais di def lu sérieux am lu sincérité bàyyi. nañ ànd ak yow pour nga defal ñu mbaa ñu defal parce que yaakaar naa moom lépp lu mu mën activé wu ne ko guddeeg bëccëg sur le plan social sur le plan des emplois sur le plan de l'autorisation des femmes pour jàppale jigéen ñi ak góor ñi ngir ñu mën a am dara kon Diourbel jot na tey aussi ñu delluwaat ko njukkal jàppale ko ci 50 000 parrains yi nga xam ne moom la pare bëgg a parrainer ñu ànd ak moom mën ko jébbal la coalition bi nga xam ne moom lay soutenir mooy la coalition que porte le président Amadou Ba 50 000 parrains yooyu nag wax na ne bëggul parrainage yu biir nekk dugg sa biir nekk ne président Modou Fall maa ngi lay indil ay parrainage yoo xam ne bii c'est pas des personnes fiables ñoom ñoo ko signé su ko defee suñu bëggee am un parti très fort dañuy nax suñu bopp dañu bëggoon ak militants yi ak militantes yi ñu dugg ci biir kër yi waxtaan ak nit ñi ci lan la fi président Pape Modou Fall def ba jar ñu mën koo porteel choix bi nga xam ne moom la am muy le choix de Amadou Ba 50 000 parrains yoo xamante ne bii dañoo bëgg mu set wecc nit ñi dugg ci kër yi ñu wutal leen signature yi am solo ñu mën ko reverser sur la base de données Dëgg Ma Wóor pour xam au moins à Diourbel il y a X personnes yoo xamante ne bi dañoo jël choix accompagner la vision du président Pape Modou Fall qui est une vision très sûre pour Diourbel mais pour le Sénégal. loolu nag pour mën a nekk dañuy nekk ci processus boo xamante ne bi depuis des années ñu ngi taxawal parti bi temps yi yëpp ñu ngi doon teg ab commission boo xam ne day permettre ñu dugg ci quartier yi dugg ci région yi pour samp ay cellules pour gën a taxawal parti bu rëy parti bu fort parti boo xamante ne bii buñ dee wàññi parti ci Sénégal. dinañ mën ne kat buñ ne benn dinañ la ñaar Dëgg Ma Wóor moom mooy parti bi gën a fort te yaakaar naa à travers ses réalisations à travers ses actions gis nañ loolu muy def ci loolu nag la grande dame Soxna May Jenn bi ñu tudd sànq mi ngi ciy liggéey bu am solo avec au moins derrière moom mu am ay cadets ay jeunes parce que ku wax Sénégal émergent wax ce qu'on appelle le capital humain et loolu moom mooy tabax ay xale fexe ba xale yooyu mën a topp ëllëg jël relève bi kon ñu ngi koy sant bu baax ci liggéey boobu muy jàppale borom këram di kontaan également ci coordination yi nga xam ne yëpp jël nañ activé wu dugg ci àll bi def seen assemblée générale mais également def ay parrainage pour mën ko indil le président Pape Modou Fall ci liggéey boobu nga xam ne mi ngi koy liggéey pour ñu mën a jëmee suñu parti pour am un parti très fort. loolu moo nekkoon information yi nga xam ne parti bi at yi ñu weesu
jóge na ci processus bu am solo ba taxaw ci ancrage comme ni nga ko waxee léegi au delà de Diourbel fépp ci Sénégal dem nañ fa di samp parti bi ñi ngi ci processus boo xam ne bi yeggagul mais jàpp naa ne li ci ëpp solo fii mooy suñu base affective muy Diourbel te yaakaar naa waa Diourbel wañ ko mën a jàppale mais exceptionnellement à Médina Toul parce que dem nañ fu nekk def fa ay permanence mais permanence bi ñu toog tey mën nañ ne permanence su dëgg moo waral boo xam ne bi titre la boo xam ne bi dëgg war moo ko moomal boppam kon waa kër gu mag am ngeen sas da ngeen nekk ci zone boo xam ne nekk zone bu naqaree liggéeyee la ngeen yor pratiquement deuxième centre de vote yi mën a gañeel Diourbel kër gu mag la nekk kon président Modou Fall ci vision bu ñëwee fii ci biir kër gu mag pour élargir les bases de notre parti sam fi permanence mettre à la disposition des responsables qui sont là l'heure est au travail maintenant nañu dugg ci terrain bi waxtaan ak nit ñi góorgóorlu ba lii nga xam ne def na ko parce que mënoon na ko def feneen mais mu jëlale ko kër gu mag kon dañoo wax Baye Serigne Fall ak la coordination ak ñëpp ñu ci ànd ñu gën a activé wu gën a yaatal gën a góorgóorlu ba li nga xam ne bi moom la def fii ñu mën ko def ci beneen quartier parce que beneen quartier amul lu mel nii kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne ñi ngi am mbégte ci moom ci taxawaayam mais ci gis-gisam bi nga xam ne moom mi ngi koy def pour un Sénégal et un parti très fort jërë ngeen jëf. Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.